لك شكري عند ديوري يا ذا الخشوع بلك لا يا من كساني يا من سخاني يا من yow lii lu mel nii daa doore ah de sepil gaaw doore na sepil gaaw waaw say mbay waaw ñëwaat na nii waaw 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 ak borom dindi dëgg la jël yàpp ko waaw maxal ak tufe ah ndam rek fekk ko ay déwén yu bari ah barke borom Tuuba wallaay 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 dëgg la de tawfiix rek ali soxna insha Allah taala amin insha Allah barke borom Ndindi xel kom yaa ngi ne xel kom sama lépp mat na barke Serigne Saliou sama lépp mat dara manqué man lii laa reere lii mooy sama reer xel kom kon nag añ bi nag xamu añ bi xamu nu mu war a mel kon comme nii lay reer di mel ceeb ginaar tufe loxol lépp yàpp ginaar rek barke Serigne Saliou yokk rek ala kulli xaal
ca kaw ca kanam rek wallahi am na tufe am na mbaxal waaw jërëjëf sëñ Babacar jërëjëf waaw sant ko rek barke borom Tuubaa rek wallahi kaay na xanaa di ko sant ak gërëm kawe na jot day ñaan waaw ak sa saay fekk déwén bu ca xéewal rek ak ci tëdd gi matana wallahi ak Serigne Saliou ndam rek bu la xeex sama waay la barke borom Tuubaa borom café gi mu ne fay ñàkk ah nga ci ànd ak kan ah soxna Fatou ah mu sell mi ay xool ma nag soxna Fatou waxal boog sotti li ma saamu soxna Ami ah soxna Ami mu sell mi waaw ak soxna muy mu sell mi ah waaw alhamdulilah ah Masih Masamba waaw léegi taxu tafe gi waaw liggéey Serigne Saliou waaw lépp jëriñ waaw heure bi daaw ñoo fi nekkandoo woon bi daaw ñoo fi nekk yàlla yàgg nekk ay déwén waay Fall yéen a fi nekkandoo woon liggéey Serigne Saliou liggéey Serigne Saliou amiin amiin gi moom Fall ñu ngi nii rek di koy jaay sa kare ndeysaan di ko ñaqal Serigne Saliou dëgg la di ko def si ñoom ndeysaan ànd ak suñu mbokk taalibe yi ak mbokk dëgg la ndeysaan Touba li di ko sax ñu ngi ànd ak ñu liggéey alhamdulilah leen bàyyi ak Serigne Saliou wallaay wallaay am na de ren ñaari kilo maanaam ñaari kilo ren de jaar naa kilo 7 kilos 10 kilos alhamdulilah la gën a yokk la gën a yokk ndeysaan taw bi rek na gën a yokk barke Serigne Saliou bëgg nañ chaque année nam rek sëñ bi dañu may xéewal ak doole incha allah taala di koy di koy yàgg di ko taxawee incha allah taala ñu nag moom taw feex rek nam rek ànd ak suñu mbokk taalibe yëpp nag wallaay ndeysaan di gërëm yëpp nag nam rek waaw wallaay masam laaj Mor sëñ Fallou jàmbaari xel gam masha Allah alhamdulilah waaw dëgg la ndeysaan dàq bi ñëw ndeysaan sëñ Fallou amiin waay amiin waay amiin waay ndeysaan amiin waay ndam rek incha allah taala amiin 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 waay amiin waay dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la ndam rek ndam rek ndam rek jaajëf waay man ko boole ma ci ndam li ndam rek man ko ndam rek boole ma ci ndam ak si man yéeg nga am xel kam yéeg bi nga am xel kam man ko barki Serigne Touba barki xel kam dafa gaaw a jeex sëñ bi na yokk tool Allah taala sonu mo barki alquran karim xel kam dara teel a jeex sëñ bi na yokk tool liggéey sëñ bi rek liggéey sëñ bi rek waar moom day jeex rek ñu doog wàññeeku barke borom Ndindi ndeysaan bi mooy sa première fois wala yaa ngi doog ñëw noo ko dundee xam nga doo ci yëg ah sa diggante sëriñ bi waaw ndam rek yokkute rek incha allah loo ci fas suñu bon defal la ko kontaan nañ ci taay bi ah wala seet na barke borom Tuubaa soxna mooy mu Serigne Salim soxna mooy mu Serigne Salim mi ci xidma ànd ak suñu Masamba borom kafe Sall Ndiaga Yaaram xoolal màgg ma kii ndey
tey la soxna Fatou laa bëgg a man ma yore soxna Fatou wala kafe gi soxna mi waaw am na sa doom day kenn ma am rek jàmbaar xel gam Xanaa Ibrahima Ndoye waaw mi fecc kanam ci oto déet xam ngeen ay médecins yi yéen kay dégg ma njëkkantu déet li ma njëkkantu dañ ma njëkkantu de dañ ma njëkkantu de ah dégg ma njëkkantu baax na wax leen Moussa ah ah kontaan nañ wax dëgg yàlla loxo bi géej Ya